leñol on ɓurɗo gardiɗo leƴƴi fof de wi en bo juuli e makko mami juule makko fof mi juuli mi hini ɓurɗo innaɗo ahmada tine annabijo ko leydi haramayni ummori wallahi sika bajjo aminata goto taganoɗo an ɓuri anulanoma notiyelin so malanoɓe fof ngari sahabaɓe kirkiri pucci casati ɗi dari ɓe pelli ɓe mballiti diine sabu jabde ahmada ɓe pelli hijaji e naddi yamanuji jaɓɓiti badri mawni oti to pelle laatade pottiti Hudayba e Hunayni to wolde nyande hen ɓe jokkiti nyande Qadisiyati fursi heferɓe limsiti to yarmuɓe lellini raya sabu jabde ahmada Abubakar dartini diine nyande ɓurɗo ɓurtoyi Abu Hafsa sembini nyalgu siddiga boyi de Usmana Zinnurayni lomtiɓe feenoyinde Badral Huda lomtiɓe heferɓe jottoyi ɓe nyananaki sal wodani illa to ahmada ko qur'ana mawngal defte ɓurnaɗo accoyi e hadisaji celluɗi kaɗɗi kafraɗi deftoyi bore wiɗi kisa ceerayi iblisa ɗum ɗo hinde wa ballangawol kallo aljanna jajori asumata ayyata yite kawrahe ahmada mor ma wuri laamu nemaji mbaynoma jujazatu kollito laamu firdawse harnuma oron hinune rewɓe sinkaɓe kange ma e ɓe leese jalbude gabde goroji miskuma koɗe pandora kala julɗo ɗoftiɗo ahmada nde Dawuda ardi jangi furqana notoyi wallahi malaikoji kuldini leɗɗe aljanna dismoyi de hasana jari woliti tawanoɓe liɗoyi to wiltano aljannaji jaɓɓiɓe pottoyi yàlla ñu fi yàgg daje ak moom di taxawee lu mel nii ñu ngi nuyu di ziar monsieur le maire di ko sant di ko gërëm ci teewaayam xam nañ ne ñoom bari nañu ay contraintes ci seen wàllu liggéey ba daanaka amuñu sax bésu noppalu moo xam samedi moo xam dimanche parce que yenn événement yi ci bés yooyu lay am waaye terewul dagg nañu seen jamonoy noppalu ku ñëw bokk ak ñun jotaay bi ñu ngi nuyu di ziar El Hadj Ahmadou Samba di ko ndokkeel ci présentation bi mu def bu am solo xam naa bu ko mënoon bind publier ko doon na baax pour mu gën a yaatu buñ paree ñu seet nuñ koy traduire ci arab pour arabophone yi fi man koo jariñoo ñu ngi koy nuyu di ko ziar di ko ndokkele moom it ak waa délégation bi mu àndal ñu jóge ko Tëngéej ñu ngi nuyu di ziar oustaz Mohamed Mané man sunu sëriñ laa koy wax dafa am yu bari moo ma koy leeralal ci Diyaa'un Nayrayn mook Thierno Bachir Mohamed Ahmed Deme saa yu ma gadee ñoom lay yónnee li nga xam ne bëgg naa mu leer ci man te bu ñu dellu siwaatee ci man dañ ma koy leeral bu baax yal na yàlla yokk seen xam-xam guddal seen fan lii ma njëkk a tudd ak ñeneen ñi nga xam ne waxtu wi moo ñu ko mayewul buñ sañoon kenn ku nekk ñu jaar ci sa tur ñu ngi koy jéggul lii ma njëkk a tudd nii mbokku nasab la mbokku deret nag dafa am cëslaay ci alquranul karim bu fekkee ne delloo nga ci suuratu Nisaa muy wax ci wàllu miraas
waaye am na geneen mbokk bu ñu boole ñun ñëpp ñu fi toog te moo gën a am solo mooy mbokku pas-pas ñun ñëpp ñu bokk nekk ay jullit kon ñun ñëpp ñi fi teew ñi ay mbokk la te loolu it mën nañ ko layee ci alquranul karim ndax yàlla bu waxee ci suratu shuara kazzabat qawmu nuuhin al mursalin is qaala lahum aquuhum nuuhun ala tattaquun alquran dafa wax ne waa nuux njabootu nuux giiru nuux weddi nañu yonent yëpp pourtant ñoom nuux rek lañ fekke waaye weddi gi ñu weddi nuux moo tax ñu weddi yeneen yonent yi di ñëw yëpp après nuux ndax nuux ak ñeneen ñii di ñëw ñoo bokk pas-pas ñoo bokk mission saar bi demaat ba ca kanam mu ne kazzabat aadun al mursalin is qaala lahum huudun axuuhum huudun ala tattaquun giiru weddi nañu yonent yëpp maanaam weddi nañu noox bi nga xam ne fekkewuñu ko gannaaw ba ñu weddee Huud la ñu weddi Nuux bi nga xam ne fekkewuñu jamonoom kenn yónniwu ko woon ci ñoom waaye si lañu weddi waale yeneen yonent yi ñëw yëpp après Huud ndax ñoom ñëpp ñoo bokk mission mu dem ba ci kanam mu ne kazzabat Samuud al mursalin is qaala lahum aquuhum saalihun ala tattaquun mu ne waa saalix weddi nañu yonent yëpp gannaaw bu ñu weddee saalix la ñu weddi nuux mi jiitu weddi huud mi jiitu waaye weddi wala ñuy ñëw yëpp après saalix mu demaat ba ci kanam mu ne kazzabat qawmu luutun al mursalin is qaala lahum aquuhum luutun ala tattaquun ñooñu luut weddi nañu yonent yëpp ndax bi ñu weddee luut la ñu weddi waale nuux weddi waale huud weddi waale saalix waaye weddi waale yonent yi di ñëw yëpp ndax ñoom ñëpp ñoo bokk pas-pas ñoo bokk liñ gëm ñoo bokk benn mission mu dem ba mu yàgg mu ne kazzaba ashaabul aykati al mursalin is qaala lahum shuaybun ala tattaquun waa Shuayb weddi nañu yonent ci yëpp yu jiitu ak yi di ñëw waaye li gën a yéemi ci saar boobu yeneen yi jiitu yëpp dafa wax is qaala lahum nuuh ala tattaquun is qaala lahum axuuhum huudun ala tattaquun is qaala lahum axuuhum saalihun ala tattaquun is qaala lahum axuuhum luutun ala tattaquun fii dane is qaala lahum Shuaybun indiwul axuuhum ndax gëm gi ñu gëm ne garab gi mën na leen jariñ foofu lañ ñàkkee bokk pas-pas moo tax ci yeneen bërëb ci alquran nga xam ne indiw fa loolu si lay wax wa ilaa madyana aqaahum Shuayb mu soog fi indi aqaab pour wax ne bokk pas-pas mooy mbokk dëkk te ñun ñëpp ñoo bokk pas-pas kon ñun ñi fi nekk ñëpp ay mbokk lañ
kon tey jii buñ ne dañuy toog di wax ci El Hadji Ahmed Deme ci mbindam lan la ci indi ci loo xam ne dafa war a woone bennoo bi nga xam ne jullit yi war nañ ko bennoo ndax bennoo boobu alquranul karim moom moo ko indi te mu ñëwaat ci ay ahadis kon bu ñu waxee lan la El Hadji Ahmed Deme wax ci loolu mënoon nañu wax ne li muy wax kenn ku nekk ci yeneen kilifa diine yi nekk ci Sénégal ak feneen ci loolu la ñuy oo jullit parce que kenn ku nekk ci alxuraan ngay dellu ak xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag ñun comme mbindam El Hadji Ahmed Deme lañ gën a miin moo tax bu ñuy waxtaan ñuy jël ay masala ci li nga xam ne El Hadji Ahmed Deme indi na ko beneen illa bi mooy bu ñu waxee ne li mu bind dafay dellu ci Diyaa'ul Nayrayni mi ak yeneen téere yi mu bind lu jiitu ndax Diyaa'ul Nayrayni mooy téere bi mu mujj bind te it yeneen téere yi lim ci wax daf koy def référence ci biir Diyaa'ul Nayrayni kon bu ñu waxee ci biir Diyaa'ul Nayrayni mën naa doy ndax dafay joxe ay delluwaay yenn saay ci téere yu bari moo xam Tanfiisu Saalihiin moo xam Jalaa'ul Fuhuum moo xam Tanbiihul Ahdiyaar leneen li tax lu sañ a wax ci li El Hadji Ahmed Deme bind mooy ne mbindam nekkul comme suma mbind man bi ma bindee téere damaa ñëw rek génn ko tasaare ko moom bi mu paree Diyaa'ul Nayrayni diggante 1959 muy première ziar bi mu njëkk a def ak 1960 muy deuxième ziar bi mu njëkk a def diggante boobu ba ci 1961 dafa am ay borom xam-xam yu doon jaar Sokone gannaaw bu ñu déggee liggéey bi di ñëw di xool liggéey bi di ko saytu ba ñu paree ñoom ñu def seeni témoignage wax ni ñu rafetloo xam-xam bi ci nekk ak njëriñ bi téere bi am kon uute nag man suma téere boo xam ne dama koy bind rek dugal ko ci marché lii ay borom xam-xamu Sénégal yu Mauritanie yu Gambie mën nañ ci lim sax Égypte ak feneen ñoom ñoo def témoignage ci rafetu xam-xam bi nekk ci téere bi kon téere boobu mën nañ ko def delluwaay bu ñuy waxtaan waaye yemul foofu biñ ko waree njëkk a móol borom xam-xam yi nga xam ne ñu nekk Al Azhar Égypte ñoom it dañ ko saytu ko ba joxe ñoom it seen xalaat ci ne liggéey bi rafet na lii mën nañ koo móol kon ba léegi uute na ma nit suma téere gannaaw ba mu amee gis-gis bu rafet au niveau national ak au niveau sous-régional am na ko au niveau continental waaye it yemul foofu biñ demee ba war ko móol mooy móol bi nga xam ne centre Ahmed Didat def na ko ñoom it seeni borom xam-xam dañ ko saytu ba pare ñu soog a joxe ndigal pour ñu mën koo móol kooku amaat na beneen authentification ci ay yeneen expert yoo xam ne feneen lañ nekk ci biir continent africain kon looloo tax ñun ñu jàpp ne war naa mën a doy comme référence comme delluwaay pour buñ ciy waxtaan comme jamono temps bi daf ñu xat dafa am yu bari dañ koy tënk kenn ku nekk gis na tey jullit yi ni ñu mel bennoo bi nekku fi
amu fi buñ ko doon xool ci Sénégal ak même ci àddina bi yëpp mënoon nañ di jox ay misaal mais temps bi moo ko dul may kon buñ buggee joxe ay firnde ci El Hadj Ahmed Deme ni mu woowee jullit yi pour ñu bennoo dañ koy delloo moom benn ci lim indi ci wàllu xam-xam ci ni mu defee tafsiram bi ndaxte dafa am ñoo xam ne dañuy wax ne bu ñuy tafsirul Quran dañuy war a tafsiré Quran ak alquran alquran moom la ñu war a tafsiré alquran ñi ne dañuy tafsiré alquran ak hadis ñi ne dañuy tafsiré alquran ak matière arabe yi nga xam ne il faut nga dégg arabe xam arabe ni muy waxee pour nga mën a xam waxi ni ndax alquran ci langue arabe la pour El Hadj Ahmed Deme loolu warul nekk xuccoo ci diggante borom xam-xam yi mu nangul leen kenn ku nekk la nga indi ba pare yooyu yëpp mu dajale ko ci biir téeréem di def tafsirul Quran bil Quran di def aussi tafsirul Quran bil ahadis waaye aussi di def tafsirul Quran boo xam ne dafay dellu ci matière littéraire yi arabe yi moo xam balaaxa la naxu ak yu mel noonu dinañ ci ñëwaat pour jox ci misaal pour nit ñi gën a comprendre affaire bi ci suratul Ikhlas pour nit ñi gën a mën a xam ne loolu yëpp lu mën a nekk ñaareelu beneen bi am na ñoo xam ne dañ ne dañu war a tafsirul Quran ci xam-xamu zahir El Hadj Amadou Samba indi na ci lu bari te loolu boo delloo ci borom tafsir yi da ngay gis ku mel ni Cheikhu Tantawi moom ci yoon boobu la demee am ñoo xam ne dañuy war a tafsirul Quran ci xam-xamu baax ku mel ni ruuxul bayaan ci fànn boobu la demee moom nag mu indi ñaar yooyu yëpp pour benn jullit yi nangu nañ bii nangu nañ bële jarul ñii nekk ay baat nii di doyadal ñële naan lii wérul wala ñi nekk baat nii di doyadal ñii na lii wérul kon foofu it oo na fa jullit yi ci beneen poñ bi mooy ni muy woowee jullit yi ndonte la bokkuñu mazhab bu ñuy suivre mu bañ a yàq seen bennoo ñii dañuy wax ne maa ngi ci ngiru imam Malik ñii ne maa ngi ci ngiru imam Shafi ñii ne maa ngi ci ngiru nangam ak nangam loolu yëpp mën naa am te du yàq dara ci benn jullit yi loolu la jàng beneen bi it ci wàllu tariqa lay dellu kii danaan man ci tariqa diw laa bokk kii ci tariqa diw bam nar a indi xeexoo puccuxoo mu mel ni nekkuñu ci benn diine bi moom it mu indi ne ndontale bokkuñu tariqa buñ bokk war nañoo mën a nekk benn lii ci ay njàngamle la ak loo xam ne ci yenn jaamu yàlla yi ni ñuy jullee ñun ak ni mu mën a wuutee ak loolu nan lañu war a mën a bañ a taxale waaye mu boole ñu nekk benn bu fi temps bi xasee ñu yem ci rek li ñu temps bi ndax mu ngi commencé guddi kon kii am dënn bu yaatu gis-gis bu sori moo mën a nangu ay xalaat yu bari te fekk nekkul dafa bëgg lu neex kenn ku nekk misaal biñ ciy joxe mooy ci suuratul Ixlaas li tax ñu koy jël saar bi gàtt na te ñu bari mën nañu bismillahi rahmaani rahim ba'da a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad borom xam-xam bu mel ni Cheikh Ahmed Dida
moom dafa wax ne saar bi ni mu tëddee mooy wane ne lii waxu yàlla la parce que waxu yàlla moom la Jibril indi ci yonent bi ne ko qul huwa allahu ahad yonent bi is wax qul huwa allahu ahad maanaam boo waxoon sa doom waxal ne du ma ko defeti waxal ne du ma ko defeti lan la war a wax du ma ko defeti boo waxee sa doom waxal ne du ma ko defeti lu mu war a wax mooy du ma ko defeti waaye boo ko waxee waxal ne du ma ko defeti moom it mu ne waxal ne du ma ko defeti kon yow say wax la reprendre répété ko kon moo am fii ci qul huwa allahu ahad qul huwa allahu ahad waxal na yàlla kenn la yonent bi taxawul ne yàlla kenn la te ne waxal na yàlla kenn la kon loolu dafay wan ne lii waxu yàlla dafa mel ni bande maye enregistrement boo def rek nit ki li mu wax moom ngay génnee kon li yàlla wax moom la yonent bi génne sallallahu alayhi wa sallam donc loolu mandarga la ne lii waxu suñu borom la mën nañ gën a gëstu am na ay xul yu bari yu mel noonu qul a'uuzu bi falaq qul a'uuzu bi naas ak yeneen yu bëree bëri ci alquran karim man damay def bu may jàng alquran pour di wàcc kaamil dama koy parrainel benn baat ci alquran lu ma romb rek ci baat boobu mën na ko léegi nag bëggoon naa loolu bu ma ci mënoon liggéey ak waa Talabul Ilm muñ paree jox leen ko ñoom ñu liggéey ci xam nga alxuraan yenn saa yi dina wax al ajr yenn saa yi mu wax as-sawaab yenn saa yi mu wax al jazaa xam nga baat yooyu xaw na ñoo nuróo te bu ñu benn moo tax yow suma mbokk yi ñoom Amadou ñu commencé di def parrainage yooyu fii àdduna da ngay def parrainage pour nit ki jox la xaalis waaye alxuraan boo ko parrainé baat moom daf lay wan boppam parce que boo paree da nga ci war a liggéey boo xoolee suratul an'am rek li ci nekk ci ay pour kenn xamul lu mu toll fan yii rek maa ngi koy wàññi waaye ëpp na ñeent fukk di dem saa roo ca topp suratul araf foofu amul ay xul ay xaala la am xaala kon suma mbokku daara ji dama leen di ñaan bu ñuy jàngati alxuraan à chaque fois comme bés bu nekk war nañu am ay xisib yi ñuy jàng waaye njàng bu nekk nañ ko am luñ ko pare nag ci biir alxuraan buñ paree nag ñu gën koo gëstu def ci tadabbur xalaat ci bu baax def ci ay njàngat alxuraan dina leen gën a wan pour ñëwaat ci xul bi rek bi nekkee di nekk ay ndongo yu mag ci benn école arabe boo xam ne dañ ko doon jàngale amoon nañu benn ndongo boo xam ne loo ko bëgg a tariloo yow yaa koy tari ba pare moom mu soog ko tari boo naka taril alif ba yaa mais tax na ne alif ba yaa nga tax nga nekk non taril alif ba ta sa ba mu jeex nga lay wax alif ba ta sa boo ko bëggee tariloo xuruuful ijaaya alif ba yaa yow yaa njëkk a taril alif ba yaa man bi ma demee ba gis Cheikh Ahmed Tidiane li mu wax fii jukkul bi suma xel ci taalibe boobu la njëkk a def waaye boo xoolee ku mel ni docteur Zakir Naik moom bi mu xoolee qul huwa allahu ahad dane qul huwa allahu ahad moom mooy li mu wax test de la divinité lu réussir test bi rek xamal ne loolu yàlla la fi ngay xamee ne lii mooy yàlla mooy est-ce que ahad la est-ce que samad la est-ce que lam yalid walam yulad la est-ce que walam yakun lahu kufuwan la ñeent yooyu la
Sénégal nag am na ñu ñemee yàlla ba nga xam ne dañuy wax ne diw mi ahad la diw mi samat la waaye bu ñëwee bi ci lam yalid walam yulad foofu la ñuy tagee waaw lam yalid walam yulad ku fa ñëw gat kon nga xam ne loolu yàlla rek moo ko jagoo donc Zakir Naik ne lii si la ñuy xàmmee yàlla ku fi ñëw di proclamer ne lii yàlla la wala nit di ñëw di joxoñ keneen naan kii yàlla la nañ ko xaar ci lii rek est-ce que ahad la est-ce que samat la est-ce que lam yalid walam yulad la est-ce que walam yakun lahu kufuwan la est-ce que li Zakir Naik wax danga koy dàq pour saxal rek li di daatu wax wala ngay saxal li di daatu wax bàyyi lii Zakir Naik wax ñaar yëpp mu ngi fi lenn lu nekk mën nañ ko nangul ku mën ni docteur Abdoulaye Gaye nga xam ne généticien la bi mu xoolee saar bi dafa gis ne benn mascoron moo ci am ci lam yalid benn mascoron moo ci am lu jiitu maanaam dàmm li jiitu mascoron bi ñaar fukki masque ak ñett fat xam moo ci nekk masque yet masque ca kaw waaye après mascoron bi ñaar fukk ak ñett yi moo ci nekk fii ñaar fukk ak ñett la fii ñaar fukk ak ñett la moom mu gis ci ne lii day wone 46 chromosomes yi nga xam ne ñoom ñooy formé doomu aadama est-ce que daaxante na ak lële man nañ ko nangul loolu am na koo xam ne li mu ciy gis mooy ne 46 yi ak lambe ci suuf 47 la 47 yi boo ci boolee Fatiha bi muy 19 leet daf lay jox 66 moo tax ñu ne kon bu ñuy jàng Ixlaas nañ ci boole Fatiha pour mën cee dabuwaale turu Allahu bi nga xam ne limam 66 est-ce que lii da nga koy dàq pour it saxal la ne nit yii yëpp mën naa am te benn du dàq sa morom am na ñoo xam ne li leen intéressé mooy baat yi nga xam ne kenn dafa ko takraar kenn répété wu boo xoolee baat yi nga xam ne kenn répété wu fukk ak ñett la moo tax ñoom ñu ne bu ñuy jàng xul wallahu ahad fukk ak ñett lañ koy jàng mu dellu ci ahad fukk ak ñett la am na ñoo xam ne dañuy taxaw ci xuwa bi xuwa muy 11 nekkoon buñ koy jàng 11 dañ koy jàng xuwa bi 11 la allahu 66 bi ahad bi 13 la xuwa bi boo ko analysé ci wàllu grammaire mën na dem ci damiru sha'an ak leneen lim làmboo yëpp am ñeneen ñoo xam ne dañ leen non yàlla waxul qul huwa allahu samad dafa wax qul huwa allahu ahad après waxaat allahu samad allahu ahad allahu samad wuute ne allahul ahadu samad parce que boo xoon allahul ahadu samad loolu moom mooy ta'addud sifaat ta'addud sifaat du am dara lu dox seen diggante comme fële qul huwa allahu allazi la ilaha huwal malikul quddus salaamul mu'minul muhayminul azizul jabbaarul mutakabbir dara dox seen diggante ta'addud sifaat dara dox seen diggante waaw bari na nag yu mel noonu ci alquran waaye fii dafa indiwaat allahu bi muy taqrirul maana xam nga alquran yenn say mu ne atiullaha wa rasul waaye yenn say mu ne atiullaha wa atiu rasul muy taqrirul maana kon nga gis ne li ci nekk ci ay wax ya bari na waaye est-ce que dañuy jël benn rek ne lii la dàq yi na ni ki des déedéet loolu yëpp mën na nekk looloo tax El Hadj Ahmed Deme ci xam-xamam bu yaatu
bii jullit yi nekkee fii naan nii la ñuy tafsir yi ñii naan nële la ñii naan nële la te lenn lu ci nekk bu ko jot ci may woon mënoon nañu wax aaya alxuraan bi ñu sukkandiku wala xadis lenn lu ci nekk dafay dellu ci loolu waaye daf temps bi moo xat mais tafsirul xuraan bil xuraan am na ay alxuraan yoo xam ne yenn borom xam-xam ci lañ sukkandiku pour saxal ko am na ñoo xam ne tafsirul xuraan bil ahadis dañu sukkandikoo ci yenn ay alxuraan wala ci yenn xadis yi pour saxal ko ñeneen ñi aussi demee ci yeneen bool dañ ciy joxe ay misaal boo xoolee suratu Al Imran qaala rabbi ij'al lii aayatan qaala aayatuka allaa tukallima an-naas salaasata ayyaam illaa rabbak ci suratu Al Imran fii salaasata ayyaam la wax fële ij'al lii aaya qaala aayatuka allaa tukallima an-naas salaasa layaalin sawiyya suratu Maryam fi salaasata ayyaam fi salaasa layaal kon li muy tekki mooy yonent yàlla Zakariya li mu doon sàbbal yàlla ñetti fan la ak ñetti guddi parce que da ngay boole kon ñaari aay ñaari saa yi ngay boole ci li mu wax ci xissa bi fële ñetti fan la wax fii mu wax ñetti guddi pour nga xam lii ban importance la am boo defee mu aaroon pour ak yaan si nga xam lii ban importance la am bu ñu ci joxee misaal ci Bible Matthieu chapitre 12 verset 40 dafay wax car de même que Jonas fit 3 jours et 3 nuits dans le ventre d'un grand poisson, de même le Fils de l'homme sera 3 jours et 3 nuits au sein de la terre. Bible li mu raconté mooy ne yonent yàlla Isa biñ ko laajee pour moom mu joxe mandarga ne moom yonent la da ne yonent yàlla Yunus ni mu nekkee woon ci biir jën ñetti fan ak ñetti guddi moom it noonu lay nekkee ñetti fan ak ñetti guddi ci biir lii bi ci Cheikh Ahmed Didat waxtaanee ak seen ñoom kilifa yi xam nga ñoom vendredi saint la ñuy célébrer ne si la ñuy def crucifixion Jésus alors que boo jàppee vendredi kon def na fa vendredi ci guddi dafa samedi matin dafa samedi ci guddi dimanche ci suba ñu ne Marie Madeleine ba mu ñëwee foofu fekk fa kenn kon ñaari guddi la ak benn bëccëg pourtant seen téere ñetti guddi la wax ak ñetti bëccëg kon ñoom est-ce que vendredi saint bi ñuy célébrer dëppoo nag seen téere loolu moom question la boo xam ne dañ leen koy bàyyi bu jëlee tafsir bi nga xam ne dañ koy defee ci ahadis boo lire Diyaa'un Nariin dafay def référence yu bari ci Ibnu Kasir moom li muy fiire alxuraan may ay xadis waaye waxuma sax loolu bind na moom téere xadis boo xam ne téere bu yéeme la loolu ndongo yu bari war nañ ko yittewoo Ibnu Samir ndaxte ni ko El Hadj Amadou organisé moom moo am pédagogie def na ñeent fukki xadis ak fukk ak ñaar ni mu ko organisé leen bu ci nekk am na ay nombre maanaam
buntu bu njëkk bi mubtada ak xabar la koy def ñu jox ci benn exemple saaqil qawm aaxiruhum shurban xadis bi dafa wax ne ki nga xam ne mooy jox nit ñi ñu naan moom moo war a mujj naan loolu moom sore nag lool li ñuy wax fi naan olof nee na séddale ci kudd yu njëkk yi waaw saaqil qawm aaxiruhum shurban booy nandal nit ñi booy jox nit ñi ñu naan yow yaa war a mujj naan da leen war a jox ñu naan ba pare yow ngay soog a naan kon képp kuy jiite nit war ngaa bàyyi xel ci loolu choix yi moom choix yi muy def ci xadis yi du ay choix yu gratuit loo ci xool lu nekk dafa dëppoo ak jamono façon bi am na ci ñaar téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn xadis yu mel noonu yoo xam ne noonu la ko organisé mubtada ak xabar noonu la ko jëlee am yoo xam ne man tawaadaa man lay commencé man comme man tawaadaa rafa'ahu llaahu ku suufeel sa bopp yàlla yëkkati la façon bi am na ci téeméer ak fanweer ak juróom-ñett noonu la ko toppee ko ba ca mujjanteel ba mu indi fa ay xadis yoo xam ne yu ci bëri ci julli la jëm comme temps bi dafa xat benn rek laa ciy jukki bari na ay xadis yu am njëriñ la ci ngëneel yi nekk ci julli ak mbooloo ak waxtu bu nekk ak pay gànkee am ci ak yi nga xam ne dafay mel ni jullee nga ko ak yeneen sàngam wala ak yeneen sàngam temps bi moo xam ne ñu génn ci benn rek man xaraqa sab'ina mushafan fa ka annama qatala ina nabiyya wa zana ma'a ummihi fi l-ka'ba wa huwa aqrabu min rahmatillah mimman taraka salatan wahidan amidan hadis bi nga xam ne El Hadj Ahmad Deme génn rek nee na koo xam ne da nga bàyyi benn julli te tey kii ñuy bëgg a wax nii moo la gën a jege yërmande yàlla kii kan la koo xam ne dajale na juróom-ñaar fukki téere taal ko maanaam juróom-ñaar fukki kaamil nga taal ko wala boog nga rey juróom-ñaar fukki yonent ba pare njaaloo ak sa ndey ji la jur ca Kaaba mu ne ku def lii kooku moo gën a jege yërmande yàlla kii bàyyi benn julli te tey xam nga Kaaba ga lañ wax ne ku fa am benn rakka dafay wecci téeméeri junni feneen mais boo fa amee benn bàkkaar aussi téeméeri junni lay def léegi nag nga def ko ak sa ndey ji la jur boo ba pare nga boole ci rey juróom-ñaar fukki yonent boo paree ci ñaawteef yooyu yow yaa gën a jege yërmande yàlla kii bàyyi benn waxtu julli sa tey ay njàngale yu am solo mu ci téere bi nga xam ne ay xadis yu am solo ñoo lii nag dafay sori lool suñu mbokk yenn yi nga wax ne ñoom lu ñu sukkandiku ci xadis alquran rek li ñuy wax quran yoon fi mu nekk nii ñoom am na ci ñoo xam ne bari na la ñuy génne ci Facebook yeeg di wax lu nekk xawma nag ñoom nan la ñuy def ba julli ñaata waxtu la ñuy julli kañ la ñuy yellu kañ la ñuy béral est-ce que dañuy nodd est-ce que dañuy li xam yooyu yëpp nga xam ne lu ci bari yeneen bee ñu ko jàngal yee xadis ñoom ñu ne ay quraan yoon la parce que
lépp ngi ci biir alxuraan leer na nañ ah xam naa war nañu wax moom yooyu yëpp tabaski yeeg julli korite yeeg yooyu yëpp fan lay génne bi ñëwee ci ni ñu waree firi alxuraan ci maîtrise bi nga am ci làkk arab xam nga laa jamane beneen téere boo xam ne ay baat yu tumuranke ci arab moo ci nekk bu ko expliqué wul woon soo dana ñoo xam ne buñ ko liggéey duñ ci jariñu de kon moom am na maîtrise ci langue arabe dama ci joxe yenn misaal rek dama mës a dégg suñu mbokk benn borom xam-xam ne fii Sénégal muy firi hatta yalijal jamal fi samil xiyaat mu ne xam nga dafa am ñoo xam ne dañ ne balaa ñoo mën a dugg aljana duñ ko def lu dul ñu mën a jël gëléem dugal ko ci bënu pusu am na ñu ne yàlla mën naa yaatal bënu puso ba gëléem xaj ci wala mu tuutil gëléem ba mu xaj ci bënu puso waaye mu am mbokk moo xam ne ne déedéet foofu xasaa yalijal jamal fi samil xiyaat yi buum lay teg ndaxte wax dëgg yàlla gëléem amul benn rapport ak bënu puso kon buum boo fekkee ne mënuloo dugal buum ci biir bënu puso El Hadj Madame d'accord na ci biir buum bi waaye d'accordul ci jamalu bi nee na foofu boo ko bëggee firi buum jumalu nga xataa yalijal jamalu boo ko waxee ci gëlëm lay firi waaye boo waxee xataa yalijal jumalu foofu lay firi buum kon suñu mbokk yii di waaraate ci rajo yeeg télé yi man ne dama leen di ñaan ñu gën a yaatal seen xam-xam ci dellu ci deexu na réew dina leen éviter yenn erreur wala boog yenn dégg-dégg yu xat yi yu gàtt yi buñ fexoon ba man koo jàng dinañ gën a mën a yaatal seen xam-xam gën beneen mbokk dama dégg mu wax ne fi alxuraan wax inna kayda kunna azim ak fële inna kayda shaytaan daif kaana daifan inna kayda shaytaan kaana daifan yàlla dafa wax ne pexem alxuraan safla pexem shaytaane dafa daif amul solo feneen fële mu ne pexem jigéen dafa rëy kooku jël ñaar yi rek mu ne kon pexem jigéen moo gën a rëy pexem seytaane ndax alxuraan dafa wax ne fële pexem seytaane dafa daif fi mu wax ne pexem jigéen dafa azim El Hadj Madame nee na inna kayda kunna azimun buñ koy wax dañ koy def muqaabala ak ci kaydu góor waaw góor bu jigéen bi bu fekkee ne jàkkaarloo na góor di pexe mën nañu wax ne foofu pexem rëy na waaye alxuraan buy wax inna kayda shaytaan kaana daifan foofu dañ koy muqaabala ak suñu borom waaw loolu lu am solo la pour mu mën a dégg yi kon suñu mbokk yi dañuy dellu ci Diyaw Nereni di ko xool njëriñ dong lañ ci jële summa awrasna alkitaba allazina stafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil xayrati bi isnillah waaw suma mbokk Mouhamed Mané liggéey nañ ci lu am solo gis nga kan mooy zalim kan mooy muxtasid kan mooy saabiq bil xayraat
El Hadj Madem indi na ci lu mat fanweeri firi tekki na ko fanweeri yoon boo xam ne amul benn tekki bu nu rek sa morom wa shahidun nu koy waxee fële ba mashhur lan mooy shahid ak mashhur indi na ci fukki tekkin ak juróom yoo xam ne benn registre morom kon kii xam nga ne ku dégg lu xala kii mën na jox exemple ci yeneen fànnam wala balaaxa yu mel noonu comme temps bi may mi ko ñu yemale ko foofu pour wane ne lim indi ci ñetti xeetu tafsirul Qur'an yi nga xam ne kenn ku nekk yaa ngi xëcc jëmale ci moom nee na leen kaa leen ñu àndandoo booloo xam ne lii yëpp mën naa nekk benn dàqul sa morom beneen tafsiru zahir ak baatin bi El Hadj Amadou Samb indi na ci lu am solo ci tafsiru zahir bi boo demee ci baatin bi kazalika noonu la koy indi li mu wax ci xuruful muqatta'a yi lu am solo la borom xam-xam yi leen lañ ci wax mooy xaraf yi nga xam ne ñoom ñooy tàmbali yenn saar yi alif lam mim alif lam ra alif lam mim ra alif lam mim sad hamim hamim ayn hamim ayn sin qaaf kaaha ya ayn sin qaaf yasin sad qaaf nuun yooyu yëpp wax yu am solo la formé noonu ay daayira ñu wéer leen ci Ahmad mi nga xam ne Ahmad Mouhamad Deme du ñëpp waaye dafa am ñoo xam ne dañ ci jot a waxtaan ñu sant ma benn yóbbante seen kontaan ak seen yeneen façon taxawaay yu ñu bëggoon te ñu gis ko itamit ñu ne ñu ngi sant Thierno Ahmad Deme ndax moom la leen Serigne Mouhamad Ahmad Deme bàyyee képp koo xam ne tey yaa ngi jël tarixa cheikh ci moom ngay dem nga jël ko fekkee yaa ngi bokk ci Mouhamad Ahmad Deme képp koo xam ne taalib bi ngi sëñ Mouhamad Ahmad Deme nga bugg ijaaza te nga soxla ko ci moom ngay dem mu defal la ko kon loolu sëñ Mouhamad Ahmad Deme moom la ko bàyyee ko gàmmu yi bàyyi ko yenn xew-xew yi nga xam ne moom la sëriñ bi doon dem ñu gis tamit coono bi nga xam ne moom la ciy daj ñu kontaan ci ñu demal ak loolu jar nañu ñu gërëmee ko sante ko itam te ñaanal ko ci tamit yàlla déggal taxawaayam ñu waxaat yi tamit ne ñu ngi gërëm maa ibu taxawaayam ci wetu Thierno Amadou ñoom ñoo ma ko wax parce que gis nañu bépp événement bu xew bépp xew-xew bu am dañ gis maa ibu ja mu taxaw ci wetu Thierno Amadou parce que bu ko deful rek ñoom taalibe yi dañuy tiit comme Serigne Mouhamad Ahmad Deme daf leen bàyyi Thierno Amadou te gis nañu lépp lu xew ci xadara Thierno Amadou Deme maa ibu Ibrahima Dia taxaw ci ñoom ñu ne ñu koy xamal ne loolu dafa sedd seen xol mosuñ ko bugg a wax nag waaye nag dafa tollu tey ñu wax ñu ngi koy ñaanal di ñaan diggante bi yàlla gën koo déggal dégg ngeen fi mu ne yàlla na yéex bu fi jógee ko doomam yi nañ ko continuer di ko def yàgg na di ko wax bi mu ñëwee ci Laylatul Qadr bi pour taalibe yëpp bokk ci gannaaw Thierno Amadou ñu ñëpp ñu bokk joxandoo loxo ci la wax ne joxe na 1 million pour ñu def ko 15 ñu xool naka la ñëw pour ñu mën a avancer ñu mën a liggéey bi nekk fenn lii la ñenn ñi wax ci biir daayira yi ci ñenn ñi nga xam ne ñi dañu nekk ay kilifa ci biir ñu ne lii mënul ñàkk man ma war ma ko wax sax waaye ñoom ñoo ne naa leen ko waxal ñu ngi gërëm maa Ibou Dia di gërëm Thierno am di ko ñaanal waaw lii lañu amoon luñ ma yóbbante woon pour mu wax ko kon alhamdulilahi rabbil alamin kon dafa mel ni maa Ibou Dia xam na li mu war a taxawee sëñ Mouhamad Ahmad Deme nga xam ne soppeem la njóobeen nga la bu daan jot fekk maa bi ñëwu sax sëriñ bi départ dafay ne xot maa Ibou Dia suwaa njaboo tamit gis ko ci moom tamit mu wëlbati ku ñëw tafu ci njabootu sëñ Mamadou Amadou
di def lu mu mën